Merci Wakar Serigne Moussa Mbake ne ki marché central bu Mbir Kilane jarambe di El Hadji Diop mu dikata gi yeen ci ay xétu bax bax yu muccu ay ci walu mercerie yeen ñi nek ci département de Mbir Kilane ak liko eumb mercerie Wakar Serigne Moussa Mbake dikat na ak yeen ci anam bu bes ngir rek mëna yok sen tar ci walu sancé yow mi bëgg sancé lu taxu lool wax sil gaaw set sil mak mercerie biñu wax mercerie Wakar Serigne Moussa Mbake ta jarambe di El Hadji Diop nek ki marché central bu yow miko don laté wala nga diko dég wax sil gaaw set sil ma mercerie bobulé mu def ak yow ay xétu bax bax lu jëm ci walu tissu xétu tissu bo bëgg amna fa lu ci melni ay jeznèr biñu dipé super goal bi nga xamné les bu guddou lay dagu walé bo ñëwé fekk ko fa wayé déglul bu bax ma wax la brodo jipex amna fa amna brodo jipertil wayé ay waxi itaguette amna fa ay brodo simple amna fa jeznèr original amna fofulé ci mercerie soppé serigne moussa mbake nawel té ziarra El Hadji Diop waye yow mi bëgg ay bazin yi ñu dippé serif ay dara amna fofu néna la ay valve unique amna fa yow mi bëgg orna sa nek nga bëgg ay rideau yu refet lol dawal gaaw sétil ma mercerie soppé Serigne Moussa Mbake ziarambe di El Hadji Diop néna la bép xétu rideau bo bëgg ay paquetage métrage lepp lo ci bëgg rek bo démé di nga ko fa fekk ci ñeug gu muccu ay néna la walu mercerie fofu la bax bax ye fété lu ci melné ay finition amna fa ay soy amna fa waye bép clair wëñ bo démé mais fekk ko fofu neena la yow mi nga xamni sa machine dafa dekk ci pan bepp pièce bo yitéwo ci walu machine amna fa mbok mo wax la ca gëna gaaw moy lepp lu xétok walu mercerie bo démé fofu ci mercerie soppé Serigne Moussa Mbake nek ki marché central bu Mbir Kilane te gérant de El Hadji Diop dina la ko jaay te yombalal la ko ci ñeug gu muccu ay waye neena la batay ay xétu garniture original waye la ca gëna nexté moy ñeug ga yob neena la témir bo jël dinañ la ci wañal 25% lol nexatina waye mercerie bo rek nga koy dég fi ci diwanu Mbir Kilane ak liko ëmb muy mercerie soppé Serigne Moussa Mbake bu nawel te gérant ba di El Hadji Diop néna la yow bu bëgg ay tissu gor super sain fil à fil du boy amna fa kon mbokk gaw len gaw sétil ma mercerie soppé Serigne Moussa Mbake nek ci marché central bu Mbir Kilane gérant ba di El Hadji Diop bu ci bëgge yeneen léral man nga jokk ak mom 77 137 31 21 nga jokk ak El Hadji Diop wala nga fekk fa mox gay ñu livrer la ay bagage ci anam bu mucci ay mercerie soppé Serigne Moussa Mbake nek ci marché central bu Mbir Kilane moy mercerie bi ngeen doon xaar ngir matal sen yaaka.